أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللطيف الغفار والصلاة والسلام على نبي المختار وعلى آله وأصحابه السادات الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت حليم الحكيم asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa kër Seydina Seex gannaaw bi ñu leen nuyoo ñi ngi ñëw ak yéen ci jotaay bi ñuy am ak yéen altine bu nekk jotaayab njàngale mag ñu baax ñi fi jiitu woon ñu tànnoon ci menn mag ci am njàngaleem ku ñu wax sunu maam Seydil Haaji Malick dugg ci kàggoom rocc ci asi téere su néew lool ay këyit waaye loolu bari lool ay njariñ yoo xam ne njariñ ja làmb na àdduna làmb alaaxira ñu amaan ak yéen ñetti jotaay tey nekk sun ñeenteelu jotaay ñu yemoon ak yéen fi sunu maam Seydil Haaji Malick radiallahu taala anhu diw misaal àdduna ne àdduna de dafa mel ni lu am njariñ te amul njariñ dafa mel ni am màggat mu ñu solol yére yi séet noonu la ko melale li mu bëgg a wax rek moo di liñ lay wan ne noonu la melut noonu loolu rek la ciy njàngale waaw ndax juusun furookun fi siyaabi xuroobatin xuróoru dunaa almaadina xablu ajibu ne xuróoru dunaa waruk àdduna gi almaadina ñi jiitu woon ajibun lu yéemu la xablu la njëkk mooy àdduna naka jekk dafa masa wore daal ne maa diina mooy ñi paase woon ñu mel ni nitu yonent yàlla lóot ya nga xam ne xeetu mbon goo xam ne ñoo ko njëkk di def te àdduna donga leen jàppoon ak ñi nga xam ne ay doomu yonent yàlla noo nga xam ne fa baayam jëmoon jubu fa daawul def lu baax ak ñi nga xamee ne ba ci Firxawna nga xam ne jàppoon na ne àdduna fii dongay saxawaay bi ñu loolu rek lay melal ne àdduna yàgg naa daaneel ay nit ñoo xam ne jàppoon nañu ne àddunaa leen waroon foofu lañ yemoon ak yéen keroog bi ñuy mujjee ak yéen tey ñu si naa commencé sunu maam Seydi Haaji Malick di waxee wa in adhakat yowman satub kii bi surxatin wala xayra fi lasaati baxdu lahibu ala mistu duudul xassi ma yejmahu duna wali duudi fi mansuujihi la taboobu wala takku mi man qurra min baxdi xaflatin wa yowmu isdaxaamil aalamiina asiibu qabaa'iha tuxfi wa tubdi maxaasina nu suun lima tuxtil xabibu saloobu ne wala tansa toola daxri laa tansa laylatan sabi otoha fiiha yaxuddu ayoobu waaw ñu ñëw ànd ak yéen loolu sunu maam Seydi Haaji Malick dafay continuer di wax ne mooy fi mu daaneeloon da continuer ba léegi bàyyiwul gi ndax dane wa in daal di indi waaw atif ne wayin addakat ba tayit maa ngi lay wax ne àdduna bii wayin add akat bu la réeloo kontaan loo yow man benn bis sa tub kii xasas na laa jooyloo bi sur atin ci lu gaaw waaw mooy li wolof di wax naan bu la xottalee caaya tubéy yu ndaw jàng lay xaar mu ne bu la reeloo rek boo biggee tey jii rek xamal ne balaa yàgg mu indi la naqar àdduna naka jekk noonu la bindoo kon te walaa xayra déet aw yiw fi lasaati ci bànneex boo xam ne lahiibu ak alkande safara bax doxoo gannaaw bànneex ba te nag kon bànneex mënut a nekk ci bànneex yiw nekkul ci bànneex boo xam ne gannaaw bànneex ba safara ay duma dong cay tege waaw iyaasu billaahi min loolu mu dala ko misaalal ba léegi ne alaa bàyyil xel ci li ma lay wax ci àdduna ba teyit boo déggul loolu mis la duudal xassi dafa lay gën a misaal rek mis la duudal xassi dafa mel ni ki saxu wëteen ngir saxu wëteen dafa bëgg duudal xassi dafa bëgg ker lool ba bu demee ci wëteen day nekk day ràbbu rek di ràbbu ci wëteen wi ba dootut amati fu mu jaar waaw mu ne àdduna ku bëgg àdduna noonu la mel comme sax woowu
man ci ka nga xam ne yëj moxu dafa boole àdduna dafa boole àdduna dafay bëgg lu nekk mu dajale ko te wuli duudi yi ñeel na saxu duut saxu wateen woowu fi mën suu ji latta boobu ak alkane fi mën suu ji ci li may ca la muy ràbb heure bu ràbbee ba amatul fu mu jaar rek mu daal di cay dee bu ko defee ñu fekk ko ca biir génne ko sànni ko jariñoo wateeno noonu la misaalee àdduna ne la ku bëgg àdduna noonu lay mel lu nekk lay dajale du tal dara ba dee fekk ko ca te àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne su ko neexoon lu ne mu am ñu ngi nettali sax ci benn kii boo xam ne jibril moo ko seesi woon wa anna jibril alayhi salaam nasala fa qaala li nabi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna allaha yaqro ko salaam wa yaqulu laka atuhibu an ajala haza al jabal sahaban wa yakunu mahaka aysuma kunta fa adraka saata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis jibril ñëwal na ko ne ko sa boroom mi ngi lay nuyu nee na soo bëggee yëg ne na ñàkk gi métti na te booba dañoo bañ ma gudd sax la njëkk ak loola am na ay wax yu ci jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiifoon na ba munta taxaw bañ naan ko dof sax wa yuroxa annahu majnuun wama bi huju noonu wama bi ilal joo waaw dafa xiifoon ba ku ko gis sax di foog def waaye mu ne wallahi defuma xiif doo nga ma jàpp borom bi tabaarakallaa fekk ko ci jafe-jafe yooyu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom mi ngi lay nuyu nee na soo bëggee xeer yi sax mu def ko wurus du ca yem xam nga nit dana am alal te mën naa mu nekk banque mu nekk foo xam ne amul banque xam nga tumuraanke dikkal na ko ak la muy bëri la wala mu nekk faneen waaye moom fa mu nekk alalam jegewu ko waaye suñu borom bi tabaaraka wa taala yimul ci loolu da ne ko soo bëggee de mu defal la montagne yi muy wurus waaye du ci yem maxaka ay sumaakunta dañuy ànd ak yow foo mën a nekk fa adal xasaatan waxtu woo soxlaa muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax jibril ne ko yaa jibril adduniya daarun liman laa daara la wa maalun liman laa maala la yajmahuha man laa aqala la ne ko àdduna de kër la ku amul kër ëllëg alale ku amul alal la ki kay boole nag mooy koo xam ne amul xel mooy rek comme li sunu maam Seydi Hadji Malick wax mis la doolul xas yëj moo xaaduna waaw ñun salaa salaam loolu la wax bi mu waxee loolu jibril alayhi salaam ne ko sabatakallaahu yaa muhammad bi xawli saabati iskay moom ci boppam iskay tubaarakallah xam naa kon ñu continuer noonu mu ne comme ku bëgg àdduna noonu lay mel sunu maam Seydi Hadji Malick ne wala takku bul nekk mi man ca ña nga xam ne qurra war na leen àdduna min baxati xaflatin gannaaw ak sàggante te loolu lépp ak sàggante dongo ko waral ndax àdduna wor la mooy nga topp rek yooyu mooy ñi nga xam ne li yàlla di wax yaa ayyuha allazina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun bu leen seen alal yeeg seen njaboot gi tax ba ngeen bàyyi def zikkar tudd yàlla kon mu ne way yow ma ndax bu mu leen tax ndax dara jaru ko nag sunu maam Seydi Hadji Malick ne ndax way yow mu isdahamil wa yow mi isdahamil aalamina ndax bisu raj-raj looba mbindeef ya bis booba xasiibu lu jafe la bis bu tiit la arab danay wax noonu xasiibu mooy bis boo xam ne bisu tiitaange la loolu sax ñëw na ci alxuraan yonte yàlla ci suuratu Huud sun borom bi tabaaraka wa taala fi muy waxee na wala maa jaaxat rusuluna lootan si a bihim wa daqa bihim sarxan wa qaala haza yowmun xasiibun waaw kay gis nga bis boo xam ne bisu mbugal la bisu natt la mooy yowmun xasiibun waaw wa daqa bihim sarxan wa qaala haza yowmun xasiib tabaarakallah sunu maam Seydi Hadji Malick continuer di la misaalal àdduna ndax ne àdduna bii tox fii daf lay nëbbu lépp xabaa ihaa ay ñaawteefam lépp lu fi ñaaw rek dala koy nëbbu watub di mu lay feeñal maxaasinaa yu rafet yi lépp dalay nëbbu lu ñaaw di la feeñal loolu rafet yi waaw te nu suun dafay rocc li ma ñeen lépp loo xam ne tuxti jox na la ko àdduna lépp lu mu la jox dana ko rékki bala ngaa dem waaw lu dul jëf ndax ne alxabibi soppeem ba lépp lu mu mës a jox ab soppeem
teraanga boo fi mën a am cër boo fi mën a ràngoo sunu maam Seydi Hadji Malick nee na sa loobu da koy rékki da koy nocc ba mu set. boo fi nekkee président boo dee président gi doo ko fi jëlee keneen moo koy nekk ndax boo ko bu fekkoon da nga koy yóbbaale keneen du ko fi tuddaat kon dañ naan suñ président ba leneen lay doon dañ naan kon kii muy premier ministre waaye président dee na soo fi nekkee ay ciru diine yi itam li ñuy wax xalifa te mu xew léegi tubaarakallaahu ni ko nit ñi jàppee sax naka jekk ci lislaam mënut a kii waaye luñ mën a wax rek ne cër bu mu la mas a joxet des na ko rocc sa loobu da koy dindi ba mu set rocc ko booy dem keneen moo ko fiy nekkaat li tax doo ko yóbbaale mooy dañ naan kii mooy xalifa bi léegi kon yow yaa dem waaye cër bi àdduna da koo rocc da ko fiy bàyyi moo tax suma Seydi Hadji Malick ne no soo un lima tuxtiil xabibu lépp lu mas a jox soppe bi sa loobu da koy rékki rek waaw wala tan sa nee na bul fàtte toola daxari yàggug jamono laatan sa walaatan sa bul fàtte toola daxari yàggug jamono gi yépp laatan sa laylatan bul fàtte itam guddi ga loo fi yàgg-yàgg ci àdduna bul tax nga fàtte loolu laatan sa laylatan ak guddi gi nga xam ne moom ngay fanaan ci sa bàmmeel sabi otoxa ak xëyam la bu nit ñi xëyee guddi gi ngay njëkk a fanaan foofa ñeena fii xaa ci guddi ga ayubu ayib yu addu dañuy lim ayubu ayib ya fii xaa ca suba googa bul fàtte guddi gi nga xam ne boo xëyee nit ñi dañuy nekk di am na ñoo xam ne ña ngay nettali sa ayib ya malaaka ya ña ngay regle waaw te nit ñi moom tubaarakàlla nekk naan tubaarakàlla nekk ñu nett la nee na daal ba lu fàtte loolu ak loo fi yàgg-yàgg ak lu mu neex neex xamal ne bis da nga xëy nit ñi di waxtaanee yu baax ya ñuy regle waaye itam di waxtaanee safaan ya ndax nit ñi itam nekkul ku dee rek ñu wax ci lu baax te doonte santuñ leen loolu nag waaw ndax innamal amru ca duruy di innamal amru addisu baxdahu fakun hadisan asana liman hawa nit ku nekk danañ waxtaan ci sa ginnaaw waaw kon fexeel ba bu ñuy waxtaan ci sa ginnaaw rek mu nekk loo xam ne ni lu rafet la nit mënu cee mucc kon mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen loolu lañ indi woon ak yéen ci njàngale mag ñu baax ñi di ñu am ak yéen ak altine bu nekk di wax ne haada maa ahlam walaahu ahlam fa maa kaana min tawfiqi fa min allah wa maa kaana min taxsirin aw xatahin aw sooxi nafsin aw soo i fahmin fa min nafsi wa min a saytaan di ñaan yàlla nag lépp lu ciy njuumte yàlla jégal ñu ko ndax doomu aadama moom dafa taqoo ak njuumte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu bani aadama xataa wa xayru xataa ina attawaaboon kon ñu ngi ñaan yàlla jégal ñu li ci njuumte li ci yiw yàlla ñu ko yàlla boole di ñaan yàlla nag yàlla boole ñu jaxalanaa laahu min allasina yastamihuuna alqawla fa yattabiuuna ahsana ulaika allasina hadahumullah wa ulaika humul ulul albaab yàlla nee na yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy xool la cay jariñ ñu nekk ca la ca ëpp njariñ la ca gën a rafet ñu topp ko yàlla nee na ñooñu de ñooy ay boroomi xel kon yàlla ñu yàlla defal loolu baal dina ak jàmm waaleykum salaam wa rahmatullah